بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. lépp mi ngi dooree ci njàngum alquran tey jii ci gaaw gi di ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru janvier atum 2022 tey jii nag le grand prix si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul def lancement officiel bu jëm ci wàllum concours alquran bi ñu dippee le grand prix si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ndaje maa nga amee woon ci kër Serigne Touba gi nekk ci Daaru Marnaan te jàkkaarloog garage bu njëkk ba mu nekkoon nag ndaje mu am solo moo xamante ni kilifa yu bari teew nañ ca buñ ci ràññeekoo kii di Serigne Djili moom Serigne Salihu kii di imam bu jumaay Touba di Serigne Mamoun Bousso mu nekkoon ndaje moo xamante ni nag ndajem conférence de presse la ñu ëpp ci presse bi nemmeeku nañ leen fa ni ki demee nii ñii di waa TFM ITV ak yeneen organe de presse yoo xamante ni ràññeeku nan lool ci Sénégal rawatina Kër Ndiem TV gii di wax ak yéen mu nekkoon conférence de presse boo xamante ni nag leeral nañ fa naka la concours bi di demee ak ci yan yoon la ñuy jaar waaye tamit prix yi naka lay demee ak naka la ku bëgg a bokk ci milieu concours fan ngay jaar lii lépp nag Serigne Djili Abdou Khadir Niang ak ñi mu àndal ci liggéey bi yaatal nañ ko lool sax leeral ko mbokk yi nga xamante ni ñoo teewoon ci boobee la conférence de presse ngir ñu mën koo jàllale ci àdduna bi yëpp ñu daal di koy dégg kon nag grand prix si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul tàmbali na bis ni ki tey jii ci gaaw gi ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru janvier atum 2022 ca fële nga xamante ni moom moo di kër Serigne Touba gi nekk ci Daaru Marnaan inscription yi nag boo duggee ci internet bi danga ko fi fekk waaye ni ki noonu tamit boo demee ci mboolem daara partenaires yi nga xamante ni ñu ànd ak le grand prix si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di nga xam fi ngay jaar ba dugg ci li nga xamante ni moom moo di bile concours foofu nag duñ fi am waaye ni ki noonu liggéey bi day continuer ndaxte ci lépp lu jëm ci grand prix dinañ ci ànd ak yéen ci Kër Ndiem TV ak ci mboolem partenaires yu grand prix si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ba keroog ñu àgg ci boobee bis ñuy joxe yële prix kon tey jii lii mooy li nga xamante ni moom mooy le grand prix si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñu àndoon ci ak suñu ay partenaires fële ci kër Serigne Touba gi Daaru Marnaan ñi nga xamante ni ñoo di comité bi seq liggéey bi ñëwoon doon leeral mën a mbir ci conférence de presse bii kon mbokk ñu ngi leen jox di dégg beneen yoon incha allah rabbi ci ay rendez-vous yoo xamante ni di ngeen ko fekk ci Kër Ndiem TV lu demee ni le journal du grand prix loolu lépp dinañ ci ànd ak yéen ak suñu ay partenaires jërë ngeen jëf ba beneen yoon ci le grand prix si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci Kër Ndiem TV ak ci Sen Plus.